maa ngi fàttaliku Seydina Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu mooy baabu madinatil ilm mooy rakk yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn bés yor na weccet ci loxoom mu ne day dem ca marché ba duggi ndax kër ga dara nekku fa naka jekk da daan toog ay fan fekk dara nekkul ca kër ga ba la weccet gam yoroon pour mu dem duggi yóbbu ca kër ga mu dajeeg benn miskin ngay yelwaan mu xalaat moom Ali ibn Abi Talib yàlla nee ne man maa ngi tagg ña nga xam ne yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa maa ngi tagg ña nga xam ne suñ gisee suñ ñàkkee mais suñ gisee ku leen gën a ñàkk dañuy gënal kooku ci seen i kaw lañ yor lu mu tuuti tuuti ak lu mu bëri bëri dañ koy gënale seen mbokku jullit mu ne Ali nee ne ma jël la ma yoroon jox ko waaja mu ne naa wëlbatiku comme que la ma yoroon pour duggee ko jox naa ko miskin wa xaw ma lu may wuti marché mu wëlbatiku dajeeg benn waay moo ngi yor géléem mu ne Aliyu kaay ma jaay la sama géléem gi ci juróom fukki diinaar nag tuutiwul Aliyu ne ko man yoruma dara mu ne ko man naa la kaa lebal ba déwén te duma la ko laaj Aliyu ne mu ne ko waaw Seydina Ali ne ko bismillah mu jox ko géléem bi Seydina Ali ne dafa continuer tuuti rek mu dajeeg benn waaye ne ko Ali jaay ma sa gëléem gi boobu ba léegi maa ngi mébét am gëléem gu mel nii pour rasulullah yi su wootee xare ma am lu ma war pour jàppale yonent bi dimbale ma nga jaay ma gëléem bi mën naa cee def téeméeri diinaar Ali ibn Abi Talib dañ ko lebalee woon juróom fukki diinaar waaye ji ne mën na ci téeméeri diinaar Seydina Ali ne ko nga ne mu ne léegi Seydina Ali jaay ko gëléem gi jël téeméeri diinaar gi Seydina Ali ne xaaral ma wëlbatiku xool yi sama waaja ma lebaloon géléem bi ci juróom fukki diinaar mu ne ba muy dox rek ñëw fekk yonent bi ngi taxaw fa waaja taxawoon yonent bi ne ko Aliyu mu ne ko yaa ngi xool sa waaja mu ne ko wallaay moom laay xool mu ne ko kooku Jibril la waa ji jënd ki géléem gi léegi ci téeméeri diinaar kooku Mikaayil la dangaa joxe ci yàlla bëgg laa fay jaarale ko foofu kon nit ki la ngay joxe ca yoonu yàlla nga yaakaar ne perte nga yàlla ngi la ko dencal ndax yonent bi dafa wax ci hadis yabna aadama laysa laka min maalika illa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasaddaqta fa abqayta wa ma siwa dalika fa min maali waarisi